yàgg fee ñëw donc Ahmed Cissé bu fi naree ñëw day ñëw comme kër gee nekk rien que la vérité léegi soxna si dugg na mu ngi Amérique soxna si dañu la bëgg nga ubbi sa micro nga nuyu sénégalais yi nga wax sénégalais yi lan moo xew ñu déglu la attentivement bismillah. dafa ñaanoon pour ma changer voix am tamit xaaral ma jéem a attends fan la ñuy changer voix fii xaaral wax nga dëgg xaaral effet ok. ok waxal yéen a ngi may dégg ah sama voix changé na yéen a ngi may dégg yéen a ngi may dégg sama voix changé na sama voix changé na. waaw changé na ok soxna si waxal ñu déglu la. salaamaaleykum Kaliphone j'espère que yéen ci jàmm Pape Mbaye maa ngi lay nuyu. waaw amul benn problème. alors ba damay tontu sama client yi. client yi laay tontu na Kaliphone. yow kay yaa ngi mel ni Seku fi mu nekk nii. sa voix changé na ñëpp ñu ngi lay dégg voix bu changé nga yor wala nga wut beneen téléphone. ok parce que dafa amoon ay gorom ak yooyu bëggul ñu xàmmee voix am loolu kese la tamit nee na léegi soxna si yow rek la ñuy déglu attentivement. Kali bàyyi ko xel bu baax yow la sa baat changé mais moom baatam changé wu mais mën na wax. soxna si bu dee non bu leen ko wax sister léegi ñu ngi lay déglu lan moo xew soxna si. dama amoon problème lii bëgguma woon sax live parce que tere nañ ma ko ba sonn bu mu amee ci laa am ku ma contacter mu ne ma bul yéeg di xaawi sa sutura ma ne ko mais kii li ma def dafa metti dama am problème ma indi fi sama jëkkër loolu bëgguma ci sax wax mais yónnee naa la li xew yëpp yónnee naa la ko yokk Pape Mbaye day lire anglais yéen yëpp mu war ngeen mën a xam léegi bi ma amee problème ma daal di gis Serigne Nandité ma daal di koy envoyé message ma jël numéro am ci TikTok bi Kaliphone am na ñu naan commentaire yi s'il vous plaît waay xaaral ma ñëw ak yéen xaaral may leen ma ana commentaire yi ma désactivé leen ngeen dem toog fële en attendant ñun ñu def suñu live. waaye yow tamit même voix bi bu changé wu. non xaaral tuuti rek yow may ma commentaire xamuñu sa photo waxal rek. non may ma commentaire yi rek. bu ëllëgee du ñu nekk ay kat. xaaral. parce que là. ñun de ñu ngi mel ni ay Seku fi nekk ne bu ñuy wax. soxna si eggalil maa ngi ñëw si commentaire yi. léegi ma daal di jël numéro ci TikTok bi ma jëlee numéro ci TikTok bi ma daal di koy envoyé message normal après message yaa ngi sax mën naa ko lire léegi bi ma ko envoyé message normal mu ne ma moom nu muy xoolee xaw ma $100 ngay fay après ñu waxtaan bu ñu waxtaanee léegi ma ne ko man na ndimbal laa soxla woon est-ce que mën nga ma jàppale ci divorce bi léegi après ñuy waxtaan léegi moom sax benn jour mu sama message bu mu may naan yow de damay inquiété wu ci yow mais xaw ma ci looy nekk après mu may ñaanal man tamit sama confiance parce que tamit ni ma ko gisee ci TikTok bi man loolu moo ma jàpp te man daf may naan sax xaw ma sa nuñ koy waxee mooy ñooñu di sukk jéggalu ci ay sëriñ ak yooyu en fait te moom bu mu takkee jabar yàggul am naa benn confiance ci moom confiance boo xamante ne mënuma ko sax comprendre léegi ma ne ko man de kii soxlaatuma ko pare naa ci sëy bi ngir yàlla jàppale ma man tamit comme ni muy joxe ay conseil ci TikTok beeg tout ma wóolu ko léegi mu kañ la def na semaine passée léegi mu ne ma nii dama fay ñëw xaw ma 7 heures man maa bëggoon déplacé wu pour rek mu jàppale ma te yàlla tax man loolu laa ci jublu woon mais pas dara moom moo am conscience tranquille am mu ne ma dafay ñëw sama kër ma ne ko d'accord ma bàyyi ko mu daal di ñëw bu mu ñëwee mu ne 7h30 dina fi nekk 7h30 tuuti passé na tuuti gisuma mu contacté ma ne baa ma tëdd comme moom ñëwul parce que moom dafa mel ni amul jot ak xaw ma live yu muy def ak yooyu noonu mais man ci jabaram laa bëggoon dem jabaram laa doon jéem a xool ay contactam pour dem ko contacter ma ne ok ma yeddaa sama bopp comme am naa ay doom ma ne bàyyi ma toog ma ne peut-être dina ma jàppale léegi mu ñëw bu mu ñëwee mu ne ma egsi naa mu naa ma GPS bi daf maa yóbbu feneen ak yu kenn xam ma ne ko déedéet après ma daal di génn bi ma génnee ma daal di koy ubbi buntu bi mu daal di dugg moom moo am conscience tranquille ñëw te dawal na 1 heure de temps daal di ñëw fii ma ubbil ko buntu bi ma ko ubbilee buntu bi mu ñëw
moom sax avant muy ñëw mu naa ma ndax yaa ngi dëkk ak ay sénégalais ma ne ko non ma ne ko ay américaine laa dëkkal mu am américaine bi sax mu ngi doon togg am na ko doon togg fi manqué naa kër gi sax day xeeñ togg mu daal di ñëw mu ñëw mu dugg sama biir néeg daa ñëw rek Shrek tëdd mu ne dafa sonn xaw ma ne ko ma ne ko ndax dangaa bëgg ndox mu ne déedéet. Khalifa am na ñu may wax ni changé wul sama baat. ñu ngi lay déglu soxna si wala nga jël benn morceau bon nga def ko nii passé na ba pare waxal s'il te plaît yow it. taxal njëganaay. waaw jëlal benn morceau rek comme xale bu jigéen bi fi nekkoon léegi xëy TikTok mooy def noonu. taxal njëganaay. ok eggalil wax nga ba pare. vas-y wala nga seq ku duluus. waaw ñëwal eggalil commentaire yi moo tax ma leen di tëj rek. léegi mu daal di ñëw Shrek daal di tëdd mun dafa sonn. après man maa ngi toog sama côté moom su waxee sama digganteeg yàlla moom war na xam te nit ki say wax dangay wax sa digganteeg yàlla parce que soo deewee man du ma fenal benn mbindeef du ma fenal kenn en fait parce que amaluma sens mu ñëw rek tëdd bu mu tëddee man maa ngi sama cat mu ne ma jege. bu yeboo nga pare de seex njëganaay wala kii parce que ki ngay jëflanteel gaynde la de. maali Fanta Njaay jaa maali jara naa bu gaynde la de. sang bi parce que dafa am ko mu daal moo tax man ma génn. waaw ñëwal ma chérie. mu daal di tëdd bu mu tëddee mu ne ma jege si ma ne ko mu ne ma ñëwal rek man damaa sonn man sama yaram baa ngi tàng jër mais man am naa kersa si moom parce que nu muy toogee di wax et tout man confiance boobu gën na ma rey léegi ma daal di koy jege si bi ma ko jegesee léegi mu kott ma won ko ginnaaw mu kott ma bi ma kottee léegi mu commencé ma ne ko man de rus naa mu ne ma xaw ma bul rus. xam nga di ma wax yooyu noonu mu am sama confiance mu def lu muy def ba pare jóg def taatu neen dox ba sama douche daal di laabu moom mii ba pare bu mu paree mu ñëw man ma sol sama yére mu ñëw toog bu mu toogee sama lal fekk ñu ngi seetaan théâtre mu daal di tufli ma ne ko yow fi nga tufli ma ne ko fii dama fiy jullee laaj ko moom mii ma ne ko fi nga tufli dama fiy jullee mu ne maa tey amul sax savoir vivre ma ne ko ok léegi ñu toog seetaan télé mu ne nii après dafay ñibbi ma ne ko d'accord man tamit mu daal di ñibbi man tam ma daal di koy gunge après ma ne ko soo eggee ma ne ko def ma signe léegi nag mooy message yooyu bu mu eggee mu ne am home ma ne ko ok léegi nag ma toog Ahmed Cissé deful signe non avant muy dem nee naa ko man de bëggoon naa nga dim ma ne ko gisoo samay message dem naa fi hôpital am naa fi taab laaj ma ñu amoon fi accident suñu koñ ba sama oto bi ñu laal ko loolu yëpp ma foto ko yónnee ko mu may aju rek di ma aju rek léegi ma yaakaar na nag su ñëwee dina ma jàppale ci sama laaj parce que moom dafay ñëw le 16 la fi ñëw borom kër gi envoyé ma message mu ne ma yow photo kër gi ma daal di koy capturer yónnee ko après mooy vocal mooy message boobu noonu parce que dama ko di ko envoyé message mu daal di may woo mu ne ma xaw ma di ma wax yooyu noonu mooy yu ma la yónnee Californie yow Pape Mbaye vocal mooy caméra boobu noonu ma ko doon enregistré mu wax ma loolu ma ne ko li nga def kat dafay mel ni man genre da nga ñëw pour fowee ma te man yàlla xam na ne loolu taxuma woon jóg mu ne ma yow sax soo defee li dafay mel ni man damaa jóg pour fowee la xam nga prostitute loolu la ma wax ma toog di ko xaar saa yu chaque jour presque tout le temps maa ngi koy message tout le temps léegi nag bi ma déggee kaawu maman bi ma ne lii foog ma yéeg man tam ma wax parce que ñi dañuy jouer ci laaj dañuy xaar ba nga faible dañuy jóg mel ni comme genre ñu lay jàppale te yàlla xam na ne jàppale wuñ la lii moo fi war a jeex surtout moom bu mu takkee jabar sax yàggul yóbboo nag na waaw léegi soxna si baal ñu tuuti yow foo nekk si Amérique yaa ngi ok da nga am borom kër amoon na non laa yaa ngi si phase divorce ngeen xanaa barki démb la wala tey suba da nga nekk phase divorce def na 6 mois bi nga divorcé ak sa borom kër léegi yow bi ngay contacter Ahmed Cissé lan moo taxoon nga contacter ko dama ko contacter pour mu jàppale affaire idda bi ma ne ko ngir yàlla dama bëgg a divorcé jàppale ma te yàlla tax mu ne ma non affaire idda nu mu la si jàppale parce que boo divorcé ba pare jël nga sa idda xëy na balaa ngay divorcé nga ko woo pour mu jàppaleel nga divorce lan moo tax nga contacté ko ok li tax ma contact parce que man xaw ma affaire ni ñuy divorcé en fait laaj ci l'islam parce que waaye dama ko ñaan baat mu daal di bañ ma toog ni ba 6 mois léegi nag kii nii te xaw ma sëñ naan te tout le temps daf may naan dama lay jàppale man na xaw ma procédure bi mu ne moom dina ma jàppale lii la ok ba mu waxee dina la jàppale
moom dafa déplacé wu ñëw sa kër. waaw moom ñëw na. yow kan ak kan nga dëkkal. man ñeenti nit laa dëkkal. ba mu ñëwee sa kër fekk fa ñeenti nit yooyu. ñu ngi fi mais ñu ngi seen biir léegi nga accueillir ko sa biir chambre wala sa salon. non sama biir chambre sa biir chambre léegi mu egsi jamono jooju ba muy ñëw sa kër boobu divorce ko. divorce mais maa ngi ci idda maanaam pare naa parce que yaa ngi def demande boobu divorce mais divorce woo parce que boobu instant yaa ngi ko wax da nga bëgg divorce pour mu jàppale la nan ngay divorcé kon le temps muy ñëw sa kër kon boobu divorce. Kaliphone damaa toog 3 mois ma def sama idda mu jeex léegi maa ngi ci 6e mois bi. non 3 mois balaa ngay jël idda day fekk sa jëkkër fase la nga doog a jël idda. parce que dama ko yónnee kii bi ñu tëti can bi dama déglu TikTok ñu ne soo yónnee can jeex na loolu laa def. ah da nga summeeku. waa kay dama summeeku. ok ba nga summeekoo léegi tombek yaa ngi si idda moom Ahmed Cissé mu ñëw sa kër. waaw ba mu ñëwee sa kër mu dugg sa néeg toog après nga expliqué nga ne mu jékki-jékki ne dafa sonn mu tëdd si lal bi. moom jikko si waat dafa ñëw rek direct daal di tëdd dafa dugg si bi direct mu ne dafa mu tëdd mu ne dafa sonn. loolu kañ la. xaaral ma xool dara def na 5 mois def na 4 mois def na 1 mois def na 1 semaine yàgg na wala yàggul. non le 16 la. le 16 ban mois. mois bi juillet. juillet bii barki Demba Ndiaye. waaw. tey la lan tey la 26 kon am na fukki fan kon yàggul. ok léegi moom ba mu egsee sa néeg toog mu kottu la sa réaction lan la. sama réaction dama rus en fait parce que xalaatuma woon ne loolu like moom mel na noonu en fait parce que nu muy toogee di waxtaan ci TikTok bi ak nu muy. ok léegi yow dafa jot a tëdd ak yow. waaw. nan la def ba mu tëdd ak yow sa biir néeg dala neex dala convaincre da nga jékki-jékki sa yaram tàng nu mu demee ba mu tëdd ak yow. non sama yaram tàngul benn yoon parce que man xooleewu ma ko bët boobu noonu daf ma convaincre mu ne ma ah garaawul ma ne ko ah man de gaa am naa rus naa moom su waxee dëgg rek te yàlla tax nii la affaire bi demee. ok kon ba muy tëdd ak yow xëy na forcé wu la mais dox na sa moyen ba ne bàyyil noonu bàyyil mu sedd après yow it nga comprendre nga bàyyi mu laal. waaw yow la neex. maanaam forcé wu la quoi mais lug na sa moyen. waaw ba mu wax ak yow mais après yow finalement accepté nga jox ko sa bopp. waaw te loolu kiiw ma ko woon prévu na nekk loo xam ne dafa ko préparé en fait. ok léegi ba mu tëddee ak yow ba pare. nga gunge ko ba mu ñibbee bind nga ko message ne ko yow lan moo tax nga tëdd ak man wala lan nga am def ba tëdd ak man lu mu la tontu wala nu mu demee expliqué. allo. ma ne ba mu ñibbee këram. da nga ko bind message wala da nga ko envoyé audio ne ko yow naka ngay ñëwee sama kër nga tëdd ak man lii neexuma woon mu waxtaan ak yow mu ne li yegg te da nga si am ay preuve wala lan. waaw bu mu demee bu mu ñibbee bu mu génnee ci kër gi dama ko bind message mu ngi nii le 15. à 9h26 ci guddi ma ne ko soo eggee ci jàmm let me know incha allah ma ne ko ma xam ne egg nga incha allah bu mu eggee mu ne ma am home mu tontu ma mu ne maa ngi sama kër. d'accord léegi côté tëdd bi am na loo ko si wax moom. lu ma ko ci wax. waaw. non. léegi ma ne ko ni dama bëggoon nga jàppale ma ne ko kon gisoo message yu ma lay envoyé yëpp avant ngay ñëw fii mu ne moom gisul parce que moom am na ay message yu bëri yoo xamante ne moom dafay recevoir ay message yu bëri moo tax du mun a lire yenn message yi. allo. dégg naa la léegi excusez-moi baale ma tuuti c'est-à-dire da ngay xaw a écho bu ma ubbee sama micro quoi. ok léegi message yi nga ko yónnee ak moom yi am na message yu mu lay yónnee pour mbiru tëdd bi am na wala amul. non amul mais bu ma ko doon enregistré moo ci doon wax mooy bi ma yónnee Pape Mbaye. bi nga enregistré vidéo bi ma yónnee yéen ñaara doon wax lan ngeen si doon wax parce que anglais la expliquez-moi après ma tegal ko nit ñi. ok liñ ci doon wax mooy dama ko ne dafa mel da nga ñëw pour fooye ma en fait mu ne ma ni
vas-y yéen ñi di may cadeau musique bi arrêtez leen waaye s'il vous plaît bu kenn yónnee cadeau musique bi waaye s'il vous plaît yaa ngi xamul li lan la cadeau musique la xaw ma lan ok léegi audio bi nga ma yónnee dinaa ko teg pour ñuy dégg anglais lan ngeen si doon wax dama ko ne nii da nga ñëw genre mais ni comme genre da nga ma fooye en fait ma ne ko parce que ma lay message doo tontu ma ne ko li nga def ni dafa mel ni juste mais jógew pour jàppale ma loolu laa ko wax ci buñ doon waxtaan noonu te mooy li nga dégg léegi moom mu naan ma forcé wu ma laak xaw ma lan ak lan dafa neex ci yow dafa neex ci man te nekkul loolu moo ma jóg loolu nekkul looloo tax ma jóg dem ci moom en fait foofu laay waxee mais nekkul question loo xamante ne daf maa neex mais moom nu mu jaaree sama mind mel ni comme genre dafa ñëw pour jàppale ma ta yàlla tax te mu xam sama situation loolu rek moo ma metti loolu kese la mais man bëgguma woon sax yéeg fii bëgguma woon sax yéeg ci ay planète xaw ci ay TikTok di wax wallahi mais dama ko topp ba sonn mu may dig di ma dig naan ma xaw ma soo man mi maa la ëpp problème ak bu après bu mu defee